Wakhtanu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gis ngeen nag guddal ko gàttal ko ko gën. gis ngeen ay araf ci alquran comme nuun comme xaaf comme yaasin comme xamin ba ci kaaf haa yaaya insaat waaye araf yooyu yàlla bind na ni ñoo xam ne buñ xamee nuun rek xam nañ mbooleem xam-xami alquran te duñ paase nuun xaaf te duñ paase xaaf waaye léegi lan la ñuy wax Baye Hady gàtt na wala gàttut ah Baye Hady Baye léegi nag saalum daan nañu wax ne sëriñ sabax tabax tataam daar ay sëriñ samax jee tax sëriñ sabax tabax tataam am daar ay sëriñ sabax jee tax sëriñ samax tabax tataam baay mii mooy baay maleem mooy baay mii leen gërëm ngeen wala gërëmu leen alu tax yuuxu leen yuuxu déedéet yuuxu moo di moome maanaam buñ bëggee dellu yi fii ci yëfam Baye lan moo doon adresse am lan moo doon adresse su Baye lettre yi njëkk bindee fii lu mu ca bind Ibrahima Niass Cheikhul Majaanin fii Koosi dégguma Majaanin yuuxu leen fu mu dem Cheikhul Majaanin ku dofut bokkoo ci moom mbir yi nag foofu la affaire bi nekk nit koo xam ne yàlla xamal na la boppam dangay xamee ci lu ne ba bu nekkee sànqalañ rek nga xam ne sànqalañ la tuuti na waaye ba tey moom la wala du moom waaw loolu la te ndaxam li sànqalañ xam mbott xam te jël yaat wee bëri mbott waxam ju bëri ji yëpp lan la fa xegg rek te nanguwut a waññeeku ñi egg waññeeku sax jaruñoo waxal parce que ñoom nekkatuñ fajaran ne lii dëgg-dëggi tawxiid mooy yàlla rekk bu nga xam lu dul yàlla ay tëjëliyaatam la te loolu ku koy jàngalee doo ko jàngale fii ndax ki nekk ci escalier yu jëkk yi sax loolu moo la ko gën a mokkal dëgg la àddina bi dafa am nañu dem man dama ne Baye mii ñaari yoon la am nga ñëw ne ko yaay sama doom mu la yaay sama baay xam nga nangul na la yaay baayam ñàkk nga waaye boo déggee ne moom mooy sa baay nga
ngay door a xam te dootoo ñàkk man de Baye mi jàppe uma ko lu dul sama Baye ma la wax de Baye nag bëri nañ am naa ci ñeneen am nañ ci waaye sama Baye ma ndax bés Baye ànd nag ñu nekk ci koos yi ñuy dox ba mu yàgg ñu gis ab mbaam waaye ne ko Ousmane mu ne ko Niass mu ne ko seetal ma ndax si mbaam laa mbaam sala dégg ngeen wax Baye muy laajte ndax asi mbaam la mbaam sala waaw loolu ci olof xam ngeen mooy lan ndax bu dee asi mbaam mooy mbaam mu romb rek la waaye bu dee mbaam sala mooy mbaam ba yonent bi daan war di dox ak moom ala kulli xaalin mbaam la waaye li am importance asi mbaam la wala mbaam sala mbaam sa woon ca Médina kon yëf yi nañ ko déggee dañu war a déggee parce que àddina ku sonn jaawale moo la sonal ku sonn gëlëm moo la sonal waaye koo xam ne xam nga ne li maam Alaaji daan wax mu ne doom tudd doom du moomam la moom loolu du moom ah man nag bëggoon naa fi kii tuuti waaye gisuma dof dégguma dof te man maa wax ak nit ndax li normal dara baaxu li normal dara baaxu lu muy ay gëlëm rek la waaw waaye boo xamee ne mooy sanqalañ mooy melentaan mooy mbott mooy bar mooy mbër mooy gaynde mooy gëléem mooy fas mooy ñay te loolu yëpp tudd na ko ci alxuraan ndax ba yàlla de wax alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili mbooleem ñi ko firee aw ñay lajj nañ ndare ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñay wi mooy ñay wi yàlla mooy yàlla ñuy ñaar ñooña dugg nañ ci bokkaale te dootuñ ci génn waaye nag bu ñu xamee ne ñay wi melentaan mooy lépp mooy làmp yi mooy caméra yi mooy ndox mi ñuy naan ah moo tax ma wax gaa yi ne leen mosal Baye Niass lekkal Baye Niass barke Baye Niass Baye neex du ngeen ma ko wayle xooleel déglu leen ngeen aw man nag sama baat bi dafa xaw a xormbet day garaaw mosal Baye Niass lekkal Baye Niass barke Baye Niass Baye neexe ayo aw leen ma di Baye Niass lekkal Baye Niass barke Baye Niass Baye neexe waaw moom it loolu la wax wata ami wa sharabi moo ñu ko jàngal ñun so moo ne moom yonent bi lay lekk moom lay naan waaw kon ñu duñ ko lekk moom ah buñ ko lekk duñ suur de mosal Baye Niass lekkal Baye Niass barke Baye Niass Baye neexe mosal Baye Niass lekkal Baye Niass barke Baye Niass Baye neexe mosal Baye Niass lekkal Baye Niass
barke Baye Niass Baye neexe neex baat na ma kii waay na ma jëlal affaire bi waaye jigéen ñi nag ñoo leen gën a neex baat te ñoom laa dégg te yéen a ngi fii attention yéen jigéen yéen a gën a dof de attention mosal Baye Niass lekkal Baye Niass Baye Niass Baye neexe mosal Baye Niass lekkal Baye Niass barke Baye Niass Baye neexe waaw kii wax loolu kan la ah Sidi ah ndeysaan macha allah waaye wéyal waay bàyyi lii la bëgg nag baat bu neex ah waaw na ko baamtu ayca ñu awla bu baax nag mosal Baye Niass lekkal Baye Niass góore waay barke Baye Niass Baye neexe di nga lii ma leen wax bu ngeen ko tax ko ànd ko bu Baye taxawul fii njàkkaarlu ma naan sànga Baye mosal Baye Niass lekkal Baye Niass Baye Niass Baye neexe Baye mosal Baye Niass lekkal Baye Niass waaw barke Niass Baye neexe Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah di maanaam maa di moome maa ka jaaxle ana moom Baye lekkal Baye Niass mosal Baye Niass barke Baye Niass Baye neexe maanaam maa di moome maa ka jaaxle ana moom Baye lekkal Baye Niass mosal Baye Niass maa ka jaaxle Baye neexe Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah seylen waaw seylen ci Baye moo fi nekke Allah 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 la ilaha illallah Allah waaw yëf yi li mu junjoon rek lay junj waaye nit ak yàlla dëgg-dëgg boo buggee xam kan la jaaykatab sàngara la te jaaykatab sàngara bëggul koo xam ne da ngay naan rek te doo màndi naan gi dafa am lu ko tax a jóg mooy màndi looloo taxoon bàyyi na Cheikhul Madiani ñi màndi ndax am na ñoo xam ne ci naankat yi kaasa leen di màndal waaye am na ñoo xam ne boo leen joxee bërigo it dañ ko ne secc te duñ màndi kon nag maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy sama doom tey waaye mooy ki nga xam ne
moo doon sama baay démb kii moo taxawoon Koosi di màndal gaañi mi ngi ni demul fenn sëñ bi jógal taxaw nit ñi gisaat la jógal taxaw nit ñi gisaat la ah tey nga fee jógal taxaw waaw waaw sëriñ bi gëlee doomi gëleem ñeme fanaan biti ragal fanaan biti xool leen ko bàyyee ngi uluful xalqi maalufun Baye Barhama uluful xalqi maalufun nabiyullahi Baye uluful xalqi maalufun nabiyullahi Barhama la anta alhisn min kulli القوث برام قولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله شكور القالص الأمان والأخوان برهم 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 يليل جنب لا فاضل خليص الخلف برام قولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله خشوع من سجاياك يا سما خلق برام خشوع من سجاياك خلق برام خشوع من سجاياك يا سما خلق برام إله الخلق آتاك زمام قولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنلت كل جدواك سواسانيك برهم أنلت كل جدواك سواسانيك برهم باي أنلت كل جدواك سواسانيك برهم جميل الجابر الكسري لمن وافاك برام قولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله إمام الأولياء كلها يا سنوات برهم إمام الأولياء كلها يا سنوات برهم إمام الأولياء كلها يا سنوات برهم الأولياء كلها يا سنوات برهم إمام الأولياء كلها يا سنوات برهم إمام الأولياء كلها برهم روز الحق والتحقيق والعرفان برام قولك لا إله إلا الله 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 وصلى الله ما دام وصلى الله ما دام صفاتي ذاتي باي برحمة والوخل باي صفاتي ذاتي باي برحمة والوخل باي صفاتي ذاتي باي برحمة ما باي نس برحمة ما باي نس برحمة باي برحمة بن كوري xam ngeen waxoon naa leen léegi ne Baye adresse am mooy Cheikhul Madianin fii Koosi waaye dof yooya Baye amoon ca Koosi kenn rek moo ci desoon te moom ngeen gisoon xamee nu mu tudd Abdou Wilane ca dofi Baye yu jëkk yo la bokk ca dofi Baye yan Baye doon jës bu
ca Koosi ca la Abdou bokk xam ngeen loolu mos ngeen loolu aha lu ñuy mos la du lu ñuy mos xam la waaw waaw kon nag Baye Wilane oh Baye Wilane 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 waayu Baye waade Baye Wilane Baye Wilane oh Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane waayu Cheikh Baye Hady Baye Wilane awwalu Baye Baye Wilane awwalu Baye Baye Wilane way saqam Baye bi Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane waaw Abdou Wilane bi nga xamee ne ñëwaat na ci jamono ji ñu nekk Baye oo sëñ Hady ne ko Abdou mii xattan naa ko ca ba may ndaw nekk sama diggu doole jëm fa ma tolloon yaa fa toll demal yow yaa fi xattan Abdou Wilane keneen attanu ko fi waaye ay siroo ngi fi de man yàlla daf maa may sens gi mooy dama toll nii rek ci ay ñaari at ñetti at yàlla xiir Baye ci man te loolu am na firnde Baye nekk na di ma woon bëggeelam ba benn bés juróom benn doomam def na li may wax oustaz Barama mi ngi nii di ma dégg ca la bokkoon dañ ko caa boole mu ñëw ñu ne ko Amadou ngi nii moom nga gën a bëgg ci ñun te yaa ñu jur tey génn leen sama nekk waaye loolu sens loolu du sens mën naa ëpp loolu 1907 la daara ji jógee Niassène ñëw fii fekk paradalee jàng ma ñëw wax ko sama baay ma ne ko daara ji day tox du may def mu ne ma daara de bu toxoo taalibe dox topp ci ma ne ko waaw bu ma demee fu may nekk mu ne ma yow ñàkkee nga noonu bàyyi xanaa ñàkk nga noonu bopp xanaa sa kër baay kër yaa Faat Jóob googu boobu maa ngi am fukki at ak benn wala lu ko jege alaaji Mansour bàyyi xalifa bii tey nekk Tiwaawan sëñ Bay Mansour ñëw fii gane si Baye bañu reer ba pare Abdoulaye Awsa ñëw génne ñëpp ñëw ne ma jógal Baye téye ma nga yow moom mën ngaa fekkee lii mën ngaa fekkee waxtaan am na photo yi bu Baye amoon nga xam ne ngay tàllal mu nekk lal ci mu de nag benn bayoo boo xam ne booba rajo la ci la suñ Baye Alaaji Mansour moomu toogoon mook Baye ñoo bokk juddu 1900 ni Baye tëddee ci lal bi yëkkati ma teg nii ba ma yàgg may nelaw Baye tëdd
ma tëdd ci dënnam bi di nelaw loolu sens la wala pexe la wala lan la maa ngi wax beneen wax aj gi bàyyi mujj a dem aj gu jëkk moo ma yóbbaale biñ demee def li ñuy def 200 nit ñu ngi ci avion bi awsaak naar ak yorobaak olof ak séeréer ak tukulóor xeet yépp ñu ngi ci biir waaye bi ñu taxawee Arafat ba jógee fa kenn gisatul bàyyi réer ñépp xaw ma fu mu neexoon léegi nag man ba doxeek sama tànk jógee Musdalifa sànni jamratu Aqaba ñëw di wër kaaba gi ba am ñeenti yoon ma jékki-jékki rek dajeeg bàyyi mu ngi yore yetam wi waaye boobu jëmm ci sonn na ma yow sama doom am nga sens kat sa baay xamatul doole daldi ñëw def nii sama kaw mu ne ma doxal ndànk kat doxal ndànk sa léegi dokk bi man maa ngi ko yore bàyyi mi ngi sama kaw mu ne ma ñaata tawaaf nga amagu ma ne ko ñeent mu ne kon ne tey da nga tawaaf la bu juróom-ñaar ndax sa baay mi ngi door a am benn ñuy wër ba mu yàgg ñu day yàgg Seyda Mariam mi ngi tunxoom ajaakan mi ngi may dégg booba nag xale la ñu jékki-jékki rek lu ma 200 turc yu bari doole ñoom dañuy def comme benn nit di ba max mel ni seen yaram mel ni béton ñu ñëw rek ni ñu réel ajaa di bëgg a daanu ma jël ko tunxoom ko te bàyyi ngi sama kaw xam nga loolu du doole bàyyi yéen ñu ko gisul waaw ba tey moom mi ba tey jël na bàyyi doon na natt 1m85 bàyyi taxaw na ak dëggal nga gis ne moo sutee dëggal tuuti njooloon ca kaw comme Alaaji Abdoulaye ma jël leen ñu ànd bi mu dajeeg Seyda Mariama tey am nga sens kat am nga sens tey moom du ko ma bëgg ci gis ma ñu wër ba suñu wër jeex ñu ñëw maqaamu Ibrahima bàyyi nag dafa ne bu dafa sibiru ci niñ ko mën a waxee xaw ma nag sibiroo ko jàpp wala moom moo jàpp sibiru waaye leen na am na ca kon moo jàpp sibiru bi ñu ñëw nag mu wéeru ci maqaamu Ibrahima jàkkaarloo bind na ko sax wadaatuhu wa ma stataatu wadaahu jara dama min nii loola la def di jooy di ikket di daa ilay loolu ko fekk kenn mënu ko nett mi ngi bind yu métti ma jékki-jékki rek mu wàccu sama kaw moo tax man ko am saafara suñu sangoo jéggal naa la ko am luy musle jéggal naa la man bi ma am sens la sens yàllaa koy joxe Cheikh Ibrahima mi ngeen dégg nag muy suñ baay du nit wax leen baay du nit baay du nit baay du nit wala yéen man daal yéen ngi mel ni ataay ju sedd de ataay ju sedd taxul ñuy xiim ataaya waaw ala kulli xaalin bés la pour ñu sant Baye Niass gërëm ko jërëjëfee Baye Niass
Baye Niass jërëjëfati Baye Niass jërëjëf Baye jërëjëfati xam nga ñun Sénégal dañoo am te nangu ñoo jëriñoo sens bi waaye su fekkoon ne tey Baye Indonésie la feeñee kon duñ sonn ma leen di laaj du Indonésie ngi ñëw ñun ñooy dem Indonésie du taaliba yaa nga Malaisie lu tax ñun demuñ Malaisie man lu tax ñun demuñ Malaisie loolu mooy sens mu mag bi dañoo war di dugg ay bateau di dugg ay avion pour yegg fa gën a sori te Baye Niass ne fa léegi nag Baye Niass nekk fii jege ñu lool ñu mu ne Baye Niass a ngi nii di ko gis fa mu tëdd di ko gis ci jëmm yoo xam ne ñooy jëmm waaw sens boobu ñu am est-ce que mérité nañ ko est-ce que ñun yelloo nañ Baye Niass déedéet yelloowuñ ko yàllaa ñu ko may waaye ñun yelloowuñ ko ndax ku ñëpp di wut ba Australie fii Médina Mbaba ñu naan la fuy kër Baye nga ne xawuma ko dégg naa ko de xam naa boor bii la ah maa la ko waa ji ngeen yi ngeen di dégg nag du baat Baye Niass de déedéet dañ ko enregistré woon te enregistrement bi magnétophone attanul waxi Baye fay toj mbaa mu xar mbaa mu mokk mbaa mu nekk sunguf mbaa mu nekk sànqal mbaa mu nekk cox waaye du résister déedéet yéen ñi déggu yéen ñi gisul gu leen Baye ak ñu leen ëpp sens nga Baye amul benn doom aadama bu mën a jàkkaarloog moom ba pare te dofoo mbaa nga dee kenn mënu ko Baye jumaa ju njëkk ji nga xam léegi mi ngi ci biir jumaa ji Baye daan na fa taxaw di xutba ma ànd ak sama Baye mu jël watiir te ñun ñu ngi koy dégg ca Niassène te booba rajo amut courant amut ñu di ko dégg déedéet Baye beneen affaire la portele yi du portele Baye déedéet tanu ko jëmam ja paase na jëmi xutbu Baye wax ñu ko doon Cheikhu Tidiane nga ñi hida siri barahama barahama jëmam ja paase na jëmi xutbu Baye wax ñu ko doon Cheikhu Tidiane nga ñi hida siri barahama waaw kay maa ngi door a dégg li ma bëgg a dégg ndax première bi bu doon ataay la première bi dafa weex ba mëpp waaye léegi saf na naanaa ceebu jën boo gis
bàyyi xorom sax te bu ca newut kenn du lekk ceebu jën mooy yàlla ak yonent bàyyi mooy xorom sax bu fa newut nit ñi bàyyi fi ceeb bàyyi fi jën ndax ñi fee lañ tegoon yàlla xamuñ ku yonent yàlla Muhammad bàyyi ñëw ci réew mi fekku fi lu mooy ay gumba ñam jot a jàpp mu bënn seeni bët ñu dàq gis ñi ami bët ñun bàyyi mañ xamoon bokkut ak mi ngeen xam de déedéet bàyyi kuñ la ne kuñ la tudd ko waxal alhamdulilah rek parce que foofa wax waaye ki nga xam ne dafa ne sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi dégg ngeen wax ji leen di wax man de ni ma ko déggee waaj nag laa wax mooy kawoon ca Médina gële moo ne ci Médina gii man de loolu laa dégg yéen nit ñi nag bu dee loolu ak ndof la maay premier dof su fekkee ne tey bañu ñu woon ay nit ñu xamul diigan ñu ma ne jarul ngay dem Médina yaa boo nekkee Médina fii jaratul ngay dem Médina Médina ngi fii Médina ngi fii bërëm Médina ngi fii du ma leeral nag ba mu ëpp ndax noo gën a leeralee mu gën a lëndëm waaw nit bu xasee ba xam ak leer jaratul luñ koy leeral ndax moom ci boppam ak leer la yaram mëneewu ko waaye sama baay waxoon na ko ba mu àndeek maam alaaji ñu dem Faas mu bind benn way ne wazaara cheikhiya faasan ala kibarin lakin yuharrikuhu xubbul mulaqaati mu ne sama baay bi muy dem Faas mënatul dara boobu ak mag jàpp na ko waaye coweel ak Cheikh Tidiane moo ko yëngal man aw ma doole yi ñëw waaye bëgg ba moo ma dooleel moo ma karbotaas moo ma kat waaw moo ma may doole ju ma ñëwee aw ma ko te nag benn différence bi mooy man bu ma nee Baye yéen ngeen ne mais man ma ne mii foofu rek mooy différence bi waaw yéen bu ma nee Baye ngeen dégg mais man bu ñëwee Baye ma dégg mii est-ce que dama ñaaw ak dégg ah li ma wax noonu wala du noonu ah yuuxu leen damay dem sax parce que yuuxu leen te bu ngeen yuuxul affaire bi fa suuratu Ibrahima tubqi tadakkuran iza abalil mawla ali wa tafakkura la ilaha illa allah mata dafanuni fi turab tahaddathu laqad kana yanwi al-khayra ولو كان مقصرا لا إله إلا الله xam ngeen ne sama doom ji ma tuddee Baye moo ko tudd ci biiram ndeyam maa indi yaayam fii
1975 boobu ay ñetti weer lañ ci rek bàyyi dem London ma ñëw ne ko kii de sama soxna la nangam mi ngi doon jàng alxuraan dend ak téléphone bi boobaa day fii bopp lal bi nekk moom ci côté ba lay nekkee di def nii di xool di jàng alxuraan ko dafa ëmb damaa bëgg mu nekk góor mu tuddee la ko ci ni mu daan waxee mu ne waaw nara la nekk jigéen sax dana nekk góor anaw indi ko rek daal di jël teg ci biir bi di jàng ba mu ne tudde naa ko sama bopp waaw léegi nag ñun ñu ngi ci peggi géej ñi paccax yi bari nañ waaye buñ demee 1 kilomètre ci biir géej ku wàññeekuwul da nga lab te boo labee rek jën yi delloo la ca yàlla foofu la affaire bi ne xam nga wax joo xam ne léegi am na téeméeri at 1929 ak 2029 mooy téeméeri at yi ñeenti at moo ko manqué mu nekk téeméeri at yu mat waaw wax jooju dem na fu ne dem na Makka dem na Médina dem na Kuala Lumpur dem na Tokyo dem na Pékin damay laajte ndax benn affaire jaaxalu leen est-ce que xam ngeen ne Baye mi nga xam ne mooy suñ Baye est-ce que xam ngeen ne buur la woon xam ngeen loolu buur la bu yàlla fal te dama leen jox ay tegtal 1967 ci la dem Pékin xam ngeen lu taxoon Baye dem Pékin loolu laa leen di nettali ci gàttal jël yoonu Dakar ndax ñun léegi nekkatuñ Saalum lébu liñ diggante Kwame Nkrumah ak Baye yàlla nga ko jaarale ci Omar Roqi mu yata Baye yata Baye Omar Roqi lam Omar Roqi mu yata Baye loolu firi leen ko yéen a xam moom moo demoon Ghana boobu Gold Coast la tuddoon réewum wurus am ay mbokki Nkrumah yu ko dugaloo xalwa pour Nkrumah génn ba mu defee xalwa ja mu ne man day gis moom mu génn dama si mu falu génnee ca kaso ba dem ca palais ba te loolu du passé juróom-ñaari fan ci kanam ñu ne ko kon yow doo dem jëloon nañu libéré réservé la comme loolu nga wax doo dem Kwame Nkrumah génn ñu ne ko kii moo la génne ñu toog nag ba jëmi jamono Kwame Nkrumah bëgg Omar Roqi di sëriñam Omar ni ko hay man du ma dara boo gisoon sama baay nga xam ne du ma dara mu ne ko koy sa baay mu ne ko Ibrahima Niass mu ne ko ndax bu moo ko invité mu ñëw mu ne ko boo ko invité mu ñëw mu jox ko invitation léegi nag benn bés Chouin Laye mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre Chine téléphoné Kwame Nkrumah ne ko Chine dañoo bëri peesu nañ milliard te suuf si dafa am lu ci dugg mbay mi yëpp day yàqu te réewam 1 milliard bu ñu fettaxee àddina bi yëpp tas ñu bëgg
nga seetal ñu njabarkat yi nekk Ghana ak Togo ak Benin ak Nigéria ka ca gën a man mu ñëw defar ñu dara ci suñ ko ami kurma ne leen invité leen sama baay jaarale ko ci man sama baay mi ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass yooyu yëpp maa ngi kayit yi lu ma wax bu mënta génn firnde du ma ko wax ah yéen ngeen romb ñu ah borom kaas yi romb ngeen ñu de ah kudd la waaw ah CCC yi gisuñ ma de waaw d'accord man CCC bi ma jaaxaloon mooy ki nga xam ne fa la ñu bàyyi yeew mbooleem kuy doom yi bàyyi mu ne boo nekkee doomam rek sëriñ àll yu mooy sa sëriñ te moom boo juumee ne ko Niass mu poñe la ne da nga fay alamaan waaye ndokk bi nga xamee ne ñi mi fi bàyyi imaam Cheikh ak imaam Mahi si yu seen yaay sant Niass lañ waaw kon nag waay si waaw d'accord naa waxal sa yaay ne ko d'accord naa tey moom macha allah lii ma leen di wax na ngeen ko enregistré na ngeen ko bind ñi nga bi bàyyi di wàcc Pékin Chouin-Laye ci boppam moo ñëw ñu laal ko tapis rouge Chouin-Laye ñu ko remplacé nekk place am amul benn président wala buur bu fay dem ñu teeru la bàyyi rek lañ mos a teeru ba pare wali su bàyyi Chouin-Laye moo ko jëlal boppam booba wali si ñuy ommat mi ngi door a xew di ommat wali si ànd ak bàyyi photo yaa ngi fii waaw kooku ngeen foog ne baadoolo la ngeen ko foog ne ko citoyen la ngeen foog ne kooku président Sénégal moo ko ilif loolu ngeen foog déedéet Baye égal président àdduna loolu mooy xam te fu mu mos a dem noonu gis ngeen Mohamed V bañ ko jàppee mook Hassan II yóbbu ko Madagascar Baye moo def la tax ñu génn biñ génnee ñu ne duñ dem ma te ñëwuñ ba Sénégal sant Baye Niass photo yaa ngi fi Mohamed V ñëw foon loxo Baye ne ko yaay sama Baye gis naa la ca Madagascar yow xajoo Sénégal yow ko garaaw nga mu ne ko bu Maroc d'accord ma d'accord waaw fi ne kay li xew na ba noppi léegi ñu ne bu ndox tuuroo an baaxa def moom fompal ma fii dafa tax fi mu xaas anil jaahili waari anil mushriki man de nangu naa ngay sama baay nangu naa ko ku ko nangu man nangu naa ko ku ko nanguwut man nangu naa ko te waxuma ko ngir bëgg la ndax bëgg sa doom loolu lu normal la waaye am na lu weesu loolu am na xet gu nekk ci yow billaahi xet ak bàyyi galaa moom ngay xeeñ moom ngay niru moom nga niru doxin noonu nga moom nga niru doxalin oyofal sa bopp
Baye toujours téléphone bi bu ko yuyu kookan la man la Ibrahima Niass kat Baye mos sa kii lu mooy man la Ibrahima Niass du ne alxaaji Ibrahima du ne Serigne du ne lenn man la Ibrahima Niass loolu ñu ngi ko gis ci yow gis nga am na fi mbooloo yoo xam ne kañ topp ci moom xamut fukkeelëb yi la yàlla jox ci ay taalibe ak i muqaddam surtout ak i majaazib ak i aarifina te tànkam du laal suuf mais nag ak loo mën a dégg sama mbokki naar yi ñoom xam nañ Baye ndax benn bés 1958 weeru koor booba Kaolack mi ngi daan mbooyo yoo xam ne mooy sama min bi yàlla wax ci alxuraan kenn jaram wax dafa mel ni dañ laa teg feeru paas yi Baye génnee ñaseen ci néegu kiwil yooyu yaafaat Jóob nekkoon di wàcc escalier yi mi ngi jëm ci zaawiyee baayam pour julli ji tàkkusaan Muhammad Abdourahmanul Haaj ma nga fa Haaj Muhammad Mishri ma nga fa ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay Muhammad Abdourahman may mag naar yu jigéen ñi ngi fee del bi Baye di wàcc benn escalier ñaar mu ne xaax ne pëf naar yi xëccoo xaax dandi ko Baye bi pour mën koo lekk ci ñi ngi ci diggu weeru koor ñooñu xam nañ Baye ñooñu nga xam ne xaax dañ koy jël te ñu ngi ci weeru koor lekk ko topp ci Baye di allah allah booba sama waajee fi ne waaye ba tey sama waajee fi ne wasalaam ñu jàng ñetti saatu faatiha tëjee ko subhaana rabbika ci bismillah allahumma ala سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما علق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaw maa ngi nag di nuyu di tàggu di ziyaara sama kilifa sama mag sama xarit sama xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim ndax man am naa sansu ca Qahira ma bokk ak moom génn kër di bokk suñ saal di bokk suñuy waxtaan seulement sama rak xam nga kooku moo di man maa di moom toolof wax nañ ne bu ñu wëñu xeet duñ ca boole ndey ak baay waaw bu loolu paree rek jazakumullahu xayran bu ma sëñ bi joxe ndigal rek ñu jéem a dellu Dakar abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné